asalaamaaleykum asalaamaaleykum wa rahmatullah. dañuy jël soit rek ginnaaw buñ defee sunu analyse xalaat nag te teg ko lépp ci kaw xam-xam. mbir mi jëm ci xale yi nga xam ne jàngoro ji leen dal nga ne ay pêcheur lañ nappi woon ba dikk seen yaram yu yàqu nii du dara lu dul la responsabilité de l'État du Sénégal. Malgré que xale yi amuñu ci ay amuñu jën ndax mënuñoo napp dara ndax bateau de pêche yu chinois yi ak bateau de pêche yu européen yi ñoo envahir géej gi ba xale ci risque lañ nekk ci risque te gouvernement du Sénégal jéemu ci dara. Chinois yi ak européens yi ay usines yu mel lii lañ yor ci géej gi di traité mbalit mi les ordures yi nga xam ne ci hôpitaux yi la jóge muy ay produits toxiques yoo xam ne waxuma la rey nit waaye mën naa tukkal àdduna. yooyu yëpp dañ koy jël di ko def ci biir gaal yi bu ñëwee ba ci àll bi sotti ko raxas gaal gi door a napp. nga xam ne organisation mondiale de la santé wax na ci te lii chinois yi duñ ko bàyyi ndax lu mel ni amoon na Gaana nga xam ne de rivière bu nga xam ne moom la nit ñi daan naan chinois yi dañ koo yàqoon yaxeet nga xam ne ku ci dugg yàqu bu mu doon coow loo xam ne au niveau international defe naa ne Macky Sall yëg na ko ndax waa CEDEAO yi ñëpp a ko yëg. li dal xale yi metti na waxuma la dara sax napp aw jën am ko déedéet waaye jàngoro jii ñu leen jox mën naa gën a garaaw coronavirus ndax mën naa mit mu doon jàngoro joo xam ne mën naa wàlle ba tax na état bi ni jël engagement taxaw jël ay responsabilités ni lépp mën a lii musunoo dal musuñu koo xam waaye chinois yi ci seen bopp ma xam leen xam chinois yi du benn bateau chinois mooy xaar ba ñibbi door de vidange déedéet ñoom ñëpp fi ni nappee dañuy sotti seen produit am na ay miin yu ñuy sànni ci biir géej pour mën a jàpp jën yi te loola kenn xoolu ko. am na bateau yoo xam ne dañuy tàkk ci biir nga xam ne bateau bi lépp plomb la plomb nga xam ne Nations Unies daf ne bateau yi am plomb pour ñu recycler leen am feneen fu leen di yóbbu lu leen taal ci géej gi. gis nga ndox yu bon yi nga xam ne ci bateau bi dañ koy ubbee du ci bari ci hôpitaux yi dañ jóge ay mbalitu hôpital yi nga xam ne kenn mënu koo sànni fenn ay seringue la ay tànk nit ak ay bopp yu dagg ak ay nit ñu sànneek lépp la ñuy def ci mbalitu hôpitaux yi dikk ba ci suñu géej gi sotti ko fi ba pare napp suñu jën yóbbu. dama ne Macky Sall war na noo wax ci moom chinois yi nanguwuñu àmb sax sénégalais yi nanguwuñ ko déedéet mais rey sénégalais yi ci lañ taxaw nii. yaramu xale bi li ko dal metti na lii nag metti na trop bateau bii tàkk lépp plomb la saxaar si ak lépp ñu di ko respirer ak mu yàq ndox mi nga xam ne xale yi bu duggee ci biir di ci sëmboo ko naan xale yi lu leen dañ leen dal. waaw dama ne amul benn chinois bu naan damay dëkk ba ñibbi door de vidange amul. te dama ne bu ñuy dikk bu ñuy ñëw li ñuy indaale ci seen bateau yi pour sànni ko ci géej gi kun ko wax du ko gëm. daanaka bénéfice boobu moo ëpp li ñuy am ci napp gi ba tax na askan wi war na doo jóg lijjanti seen bopp. lii ñu dara rafetul yóbbu suñuy jën rey suñuy doom ñu lekkatuñu naanatuñu pour lan intérêt chinois yi ak européens yi kan doon ay nit. dama ne daanuñu posé na ban jeex tàkk. l'état nag comme ni ma ko waxee di ko répété il est le principal responsable de cette situation. waaw nañ jël xale yi évacuer leen en Europe nañ jël xale yi évacuer leen partout en Europe pour ñu xool lii lu mu doon bu ko defee la communauté européenne ma leen informé ci lii bateau yi def jëme ko ci suñu doom yi. waaw ñun nag amuñu fulla amuñu fayda xamuñu lu ñuy xeexe xale yi daañu dee par benn ba jeex tàkk te dara du ci mucc xam kanamu xale yi li leen dal du ko gën a ñaaw gën ko métti amut. kan bokk jóg ngir yàlla réew mi kat
dafa am xale yu dikk ëllëg te am nañ ci wàll te war na fi fekk am réew kon noo ngi jéggul te asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu am nañ ci wàll te war na fi fekk am réew